mbokk yi dal leen ak jàmm mbir mu doy waa tiis xew ci dëkk bële di Touba comme ni ñu ko faral di gisee fii ci réew mi wàllum rey xale yi tey jii nemmeeku nag ko ci quartier bi ñuy wax ñaari Baye Fall fële sa Touba kon di ñuy ànd ak ñi nga xam ne ñooñu fa teewal ngir ñu leeralal ñu mbir mi naka la fa demee ci dëkk boobu ak naka la waa ji def ba lan moo ci mujj jamono ji ñu toll. waaw maa ngi si nag day maanaam ñaari Baye Fall ci bala ngaa ci station Serigne Gueye bi mooy seng woowu noonu foofu kii bi nekkoon foofu mooy kër googu ñu toj rek senge ko foofu la dugal kii bi boy bi ren ko baax a baax yëpp a ngi fi ak dara ji yëpp léegi ren bi nag amul léegi nag waa ji da doon daw nag daa dikk dara ji rek di daw maanaam da koo ëmb ci mbuus di daw bi mu ko ëmbee di daw bi mu demee ba waa ji am koo gis di ko topp nag ba kese Cheikh Bombali nag tombé ñun ñu sërmal si ci jumaa ji rek waaye nag kee ma gis ne kee yaakaar naa du dundaat de waa ji ko def daanaka bu àggee fee de daanaka jannatu dana dee de kee daanaka dee na rek gars yi sonal nañ ko lool président doon na ko solee mais mënuñu ko dara waaw léegi nag fi ne nii moom moo ngi ñu yóbbu waaye gone gi moom déewugul moom ndax ren bi ëpp gone gi moom dem na hôpital waaw léegi nii la rek ñu ne pourtant imam bi tey bi ñu julli moom xutba bi lépp loolu dong la woon loo ko def tey nag dañoo génn rek mu am waaw buñ génnee ñi non gars yi sonal nañ ko sax waa ji ko def kay xam nañ ko sonal foofu daanaka kay bu dundee dama jaaxal loolu daanaka moom mooy loolu gone gi moom mu déewagul moom ndax ren bi ëpp paaka baa gi yëpp ak dërëje yëpp moom police ko mujj jël waaye mu nga foon daana ko fa taxaw gis nga mooy loolu ñuy koy sawaay élection yi leen jaral waaye nan dem rek naa ni moom ren moom moo leen dese rek